waaw ba tey suñu mbokk yi seetaan TCR Sénégal comme niñ ko defee woon guy mbind rek noonu lañ koy defee waat ñu ngi fii tey ci jàkkay sëñ Mbaye Ndiaye ñëw ci kër sëñ Souhaïbou nag la ñu bëggoon ñëw dugg ci biir kër gi tey xool moom nan la gisee nan mooy gis-gisam ci bisu xasida yi tey waaw sama waaj ji ñu dugg xool sëñ bi nan la toogee ak njàngatam. sëñ bi ñu ngi ziar bu baax a baax tey nag dañoo ñëwoon fii waa TCR ñoo ñëwoon tey ci kër gi rek xool si ak taxawaay ci bis bi tey. asalaamaaleykum wa rahmatullahi soxna si ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziare bu baax ci bis bu màgg bi nga xam ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha moo ko woote ngir muy doon bisub xasida di ñaan suñu borom bi yàggal ko fi lool te may ko wér yàggal fi mboolem njabootu Cheikhul Khadim bi yëpp te may leen wér di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha bu baax mu yàgg a woote bis bi di saare njabootu Cheikh Mouhamadoul Lamine Bara Mbacké yëpp di see jiital jawriñ ji Cheikh Mouhamadoul Moustapha xalifa Cheikh Mouhamadoul Lamine di ko ñaanal mu yàgg fi lool di ñaanal sunu sëriñ Cheikh Abdoul Karim di ko ñaanal mu yàgg fi te wér lool barke Cheikhul Khadim ñu rek di jëfe ndigal fas yéene jëfe ndigal rek incha allah ba bañuy fekki Serigne Touba loolu rek ci leen fas yéene nekk incha allah waaw
ci bis bi daal di ko dundal ni ko sëñ bi bëggee incha allah fas yéene doon taalibe sëriñ Tuubaa rek di jëfe ndigal ànd ko mbokki taalibe yëpp di sant ñëpp nag wax dëgg yàlla ñu ngi sant bu baax a baax a baax ci taxawaay bi bu baax a baax di rafetlu taxawaay bi bu baax a baax a baax a baax a baax di ñaan lépp lu ñu fi ñaan rek yàlla na ko sëriñ Tuubaa wi saare ci réew mi def fi jàmme àdduna ak jàmme àllaaxira dàq fi mbas mi mu jóge ci àdduna bi yëpp barki sëñ Tuubaa yàlla mën na ko ci barkeb xasida yi yàlla na ko def te suñ borom sàmm ñëpp aar ñëpp dimbali ñu ci barkeb sëriñ Tuubaa waaw ci barke Seexul Xadiim. macha allah kàddu yi rafet na jërëjëf Mbacke jërëjëf ñu ngi sàkku ñaan rek jërëjëf. Adega